lan moo xew ci mim réew lan moo xew sunu biir gaal gi ani li ñu fi maam bàyyi loon jikko yu rafet yi ñu ràññee woon xanaa ñun dañoo bàyyi sunu yoon mukk ma bamtuwaat ko mukk laa wax li may bañ mooy illusion maanaam jenneer bi ñuy naan sénégalais yépp a bon déet du dëgg benn minorité ñoo bëgg a dundee lu askan lëmb bokk moom loolu képp a waral lii ñu fiy gis lépp xanaa doomu aadama dafa fàtte ni catu karawam moo gën àddina ak li ci biiram xanaa dañoo fàtte ni àddina jaar jàll képp la xanaa dañoo fàtte ni alali àddina ñun doomu aadama ñoo ko moom maa ngi leen di dalal jàmm te di leen jaajëfal ci seen taxawaay dama ni woon bu ñuy agsi ci 40 000 abonnés dinaa def vidéo jaajëfal leen waaye ngeen ànd ci ak dogg bu mat sëkk ba tax ñu romb ko sax nag wax dëgg yàlla ci lu gaaw ci ñaari fan képp lu toll ci junni doomu aadama abonné ngeen ci chaîne bi maa ngi leen di sant di leen gërëm ñi ngeen di gis nii ñoo mujjee agsi ci chaîne bi ñu ngi leen di dalal jàmm. tey la sénégalais yi gën a am sañ-sañ tey la xale yi gën a am farlu réew boo ko bëggee nekk ci daf lay jaral ñun de jaral nañu te lu la ñàkk nañ ko ci te loolu la xale yi gis ba ànd ak ñun détermination boobu nag ñoo ko bokk bu ngeen ci amee benn am nañ ci fukk suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal voilà allahu alam on sait pas qui l'a fait mais bon xëy na tamit bon def nañ jëf yoo xamante ni xamuñu kiñ ko def waaw ndax kiñ ko def moom waaw lu dul Sénégal ñoru ko waaw lu dul Sénégal ñoru ko def lu baax ak am yéene si réew mi waaw parce que tamit bon fii la Sénégal toll boo demee ba am ambition am yéene sa réew bëgg leen a génne si jafe-jafe yi di xeexal sa réew am na ñoo xamante ni pour seen propre intérêt ils sont prêts à te détruire sur tout prix. Cheikh Bara Ndiaye otoom lañu fekk ci buntu këram taal ko lu waral lu ñaaw bu ma dee nitu àddina alali àddina tiital ma mu leer ma ni ku taaloon sama oto dina mel ni dama nekk ci dëj damay jàpp ni su ma defee lu ni mel keneen dina ko metti mais malheureusement pour ñi ko def Cheikh Bara mii góor yàlla la lii du ko saf fenn bu dee tiital ko moo leen taxaw na jóg da ngeen koy sax yokk nag ndax léegi ngeen gis ko mu ànd ak bu bees tàq billaahi ku yëg sa kàttan di nga xam que ni yàlla képp am kàttan ku dem ba yëg sa bopp di nga xam que ni yàllaa mën ku nekk. ñun léegi lañ tëdd waaw daanaka fi lañ nekkoon ba 3 heures du matin léegi nii lañ tëdd di ñoo dugg génn bon voilà mi ngi noonu ñëw fekk gars yi def jëf ji waaw taal oto bi xam naa nag bon ñi pare woon pour def ko dañ ñu doon xaar juste rek que ñu dugg si biir kër gi wala yu mel noonu parce que oto Cheikh Bara toujours oto yëpp daanaka ñaari oto yëpp daanaka fi lay fanaan voilà seulement que benn bi daa fekkoon mu génn voilà mais sinon xam naa bu ñu fi fekkoon beneen bi tamit bon ils vont mettre à feu tous les 2 voitures waaw mais nag sant yàlla waaw di wax ni sant yàlla tey bon kenn gaañu si ñoo ngi sant bu baax alhamdulilahi rabbil alamin Cheikh Bara Ndiaye la ñu taal otom jëppe fa la réew mi toll dëgg-dëgg askan am nga problème nag ndax xam nga ni ñii nga séqal duñ dellu ginnaaw ndax xam nga ni dafa nar a gën di metti di dem fii nag la réew mi toll waaye baax na lii dina tax dootuñu tànn mukk waxuma la njiit waaye jiit sax dootuñu ko tànn ci moo fi sës tànnum ñàkk pexe dafa jeex tàkk ci mim réew waykat ba ne baadoo la xamul njoowaan dañ koy joow muy njoowaanu bàyyi Macky Sall sàkkal pexe Ousmane Sonko conséquences yi lii mu ci gën a graaw maanaam kenn dootul ñemeeti jël ay risque di dénoncer système bu bon bi fi nekk ndax danga naan Ousmane Sonko def na ko fi ñu jaay ko doole peuple bi seetaan ko kon man tamit su ma ko defee du ma jikk naa toog gérer sama famille gérer samay business di dóoru comme ñëpp lesk nuy dund sama yoon neew si wooyee wooyaaye biile jambadi yàlla kaza folinkele tole pareta Sénégal Sonko bina la lii de mooy metti xol yi sur 1 million de xol nag 5 yi ñoo ciy lakk ndax lii intérêt personnel gënal la intérêt général vraiment l'homme est bête quoi yow bu ñu àndee ku nekk bay sa waar suñu góobee ñëpp bokk kay mu barkeel waaye boo nee tool bi yëpp yow kenn koy bay foo waroon am téeméer benn nga fay am maanaam tey bu ñu liggéeyee Sénégal pour intérêt Sénégal mais pas bu France ñun ñëpp ñoo ciy bénéficié wu mais boo jaayee foqale mu jaral la foqati loo xam ne doo ko dundee ci jàmm tamit vraiment lan moo ko jar en tout cas Sénégal amul découragé on a qu'une vie man de dee moo ma gënal doon jaam daan naa ko wax ñu yërëm sunu maam yi ñu jàppoon yóbbu leen def leen ay jaam ma ni leen jarul ñu leen di yërëm ndax ñoom ñoo ko bëgg ñoom ñoo ko nangu bu ñu xeexoon ba gar ci seen bakken ak ci nuñ ci mënti xeexee nag lépp ngir fexe ba nasaraan si bañ leen jàppee ay mala kon teyub yàlla ji Afrique mooy mel ni Amérique mais seeni mbokk ñoo leen doon jaay déjà la pure traîtrise ébène ba noppi ñoom ñu nangoo traversé lu toll ni océan boo xeexul sax xarul gàcce bu gàtt moo ma gënal bu gudd bref li woon démb nag
mooy tey démb kàttan la woon doole ak xel tey nag yeneen xeetu alal la ñuy wax loolu tax mu jaral leen lu nekk programme bii du mbirum Sénégal képp plan wu Iblis la te ci àddina bi yépp la ko lal Sénégal nag dafa di bërëb bu yàlla fonkal boppam ma ni leen ñun ñooy le centre du monde Sénégal mooy centre monde bi su tàkkee àddina tàkk jëppeet bu teguwaatee ci yoon àddina jubbantiku daf ñu ko war a jaral nag doomu aadama dëkkul ci kaw suuf dañ ñu fay tëj donc bés a ngi ñëw ñu génn kaso bii ñibbi suñu kër nen leen ci profiter liggéeyal yàlla suñu kéem kàttan fonk sa réew nag ci jaamu yàlla la bokk loo ci am jël à bon entendeur salaam